àl leen ma seeni nopp ma xibaar leen li si yéenekaay yi Sud Quotidien la ñu koy dooree mi ñëw ci tolluwaayu askanu ko Sénégal. Yéenekaay bi nekk gannaaw sondage bi ANSD daal di amal ci askan bi limu ko ñuy yeewoo ci réew mi toll nañu ci 18 126 390 habitants ci 2023 bi 35,8% si ñoom ay ndaw lañu. lu toll ci 207 791 ñoo fi yeewoo di ay étranger di maanaam ñi nga xam ni dëkkuñu fii Sénégal. L'info moom it ci la dikk mu xamle ni population totale bu Sénégal bi ci atub 2023 bi 18 millions ak lu teg la 50,6% si ñoom ay góor lañu 49,4% di ay jigéen kon góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi 98,9% ñoom ñoo am nationalité sénégalaise. Yéenekaay bi ne at bu ne 2,9% mooy yokk ci limuk askan wi loolee ñu ngi ko seetlu ci diggante 2013 jàpp 2023 ba tax na population bi kon bu dee loolee moo wéy dina doubler ci 25 ans yii di ñëw. Réew mi quotidien ne seetlu bi mooy góor ñi kay ñoom ñoo ëpp jigéen ñi teg ci l'espérance de vie jóge na ci 64 ans en 2003 jëm ci 68 ans en 2023. démb premier ministre Ousmane Sonko moo nga woon na ca Touba ak Tivaouane. L'Indépendant moo ma ko xamal ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne li mu doon waxtaanee ak kilifa diine yi mooy vision projet bi ngir Sénégal bu ñoŋ ci noonu mu jël engagement ngir taxawu dëkk yu sell yooyee ci seeni ay jafe-jafe. ba tax Le Quotidien ne Sonko moo ngi ci tànku Diomaye ndax seeti na xalif généraux yi di waa Touba ak waa Tivaouane foofee nag mu fësal fa rek pàcc yi nga xam ni moo gën a màgg ci projet yi. moom Ousmane Sonko le républicain nee na député yi ñoo ngi raxasaat règlement intérieur bu assemblée nationale ba ngir dalal ko mu amal fa déclaration de politique générale lam bés bi le jour di ko dëggal ndax yéenekaay bi nee na député yi déggoon nañu ci rek joyanti règlement intérieur ba waaye nag daa mel ni waa Benno ñoom li ñu bëgg mooy pousse Ousmane Sonko ba mu def njuumte te mooy defee déclaration de politique générale am feneen fu dul ci assemblée nationale ndax Adji Mbergane Kanouté nee na procédure bi kenn du ko bâclé wala nag di ko parax-paraxee. Abdou Mbow bind ab question écrite jébbal ko premier ministre ci lu soxal immigration clandestine waaye Abass Fall tontu na leen ndax nee na bu Benno yéexantoo rek ci joyanti règlement intérieur assemblée nationale bi premier ministre Ousmane Sonko dina def DPG wam comme ni mu ko waxee woon. Tribune ne en tout cas confrontation daal mënul ñàkk ci diggante Sonko ak assemblée nationale. Laas ñëw ci député Guy Marius Sagna bi mu ne daa mer ndax ay question écrite yi mu def te ba tey kenn tontu ko ca. ñu wëyal ak Walf Quotidien mi ñuy xibaar ni yoon delloo na Walf ay droit wam gannaaw coupure abusive yi nga xam ni ñoo ngi ko doon def ci signalu télé bi ba tax Cheikh Niass di njiit la ne rek dina attaquer état bi ngir nag ñu fay ko ay dommages et intérêts. opération gox bi état bi teggiwu ci tànk benn yoon ndax Le Témoin Quotidien nee na lu ëpp 30 inspecteurs généraux d'état la ñu daal di mobiliser ngir ñu amal ay mission d'audit. njabootu Didier Badji ak Fulbert Sambou 24 heures nee na ñoo ngi sàkk yoon def liggéeyam ci disparition seen ñaari doom yooyu le ndax nee nañu ba ñu disparaître ak léegi jotuñu benn xibaar bu jóge ci état bi te ay militaires yoo xam ni dañoo nekkoon en activité la ñu woon. ba tax na ñu ni seen yaakaar ci kilifa yu bees yi képp lañu ko wékk. la xew ca Kafountine doy na waar ndax Libération nee na benn soxna boo xam ne daa toll ci diggante la ñu daal di faat ci kanamu ñaari doomam waaye nag section de recherche bu Ziguinchor daal dinay teg loxo ki def ñaawteef boobule te mooy Daouda Diallo moom ci boppam nag moo avoué li mu def te sax dañoo njortu ni daa agressé sexuellement yeneen fukki jigéen. ñu keppeli ci yéenekaay yi ma dama leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Actualité 24 jërë ngeen jëf.